aja mbokk internet bi ba léegi ñuy continuer ñoo ngi taxaw ak nag waa Bidew bu bees ñoom kenn dootuñu présenté biir Sénégal rawatina si wàllu musique ñoom tamit def benn partenariat ak wala collaboration ànd seeg waa Bidew Events ki ñu taxaw nag mooy Beydi salaamaaleykum. waaleykum salaam imam ñu ngi leen di ziar. ñu ngi lay ziar bu baax. macha allah. alors tey la moo nekkoon seen teewaay tey fii dama waroon seen teewaay tey. waaw suñu teewaay tey c'est pour vraiment participer ci li nga xamante ne Bidew Events mi ngi ko initié depuis quelques années déjà. tu vois ñëw dooleel leen waaw parce que ñoom vraiment mooy li ñuy wax rek ay jeunes yu entrepreneur lañu et puis ñu bëgg seen réew aussi di def acte bu rafet depuis pas mal d'années donc ñun naturellement dañuy ñëw renforcer loolu waaw ci solidarité ak entraide waaw donc suñu teewaay tey loolu moo ko waral waaw je pense que ñi fi nekk ñu wax nañu lépp waaw gis nañ ni mbir yi demee tu vois donc dañ koy rafetlu di ñaan muy law ba ci région Sénégal yëpp parce que li gën a am solo ci àdduna moom mooy nit ki am njëriñ pour moromu nitam. te Bidew Events ñu ngi ci depuis boobu dañ leen di encourager gis nañu chaque année ça s'agrandit gis nañ partenaires yi di ñëw di gën a yaatal donc ñun fierté rek lañ ci am à la base lu ndaw la woon et tout mais gis nga chaque année mi ngi màgg mooy li ñuy wax rek la danse du tango ñoom defuñu ko quoi defuñu benn pas en avant 20 pas en arrière ñoom dañuy def ay jéego yu am solo ci kanam ci social et dina tax tamit partenaires yi ñi xamante waaw ci affaire yu fasantikoo parce que gis naa fi waa promotion odonto tu vois yu fi nekk gis naa fi waa partenaires yi fi nekk yëpp waa AVC et tout dina Casamance dina créer ay link ak ay liens yi nga xamante ne gars yi dinañ mën a xamante nga xam ne lu bëri dina yomb parce que boo xamante ñi fi nekk et tout lu mënoon compliqué mën na yomb waaw donc day créer déjà synergie boo xamante ne lu am solo la donc ñun dañ koy encourager vraiment waaw te di kontaan à chaque fois di ñëw ci lu mel nii waaw teew ci gars yi dañuy faral di wax ni d'habitude yenn affaires yi waroo ko wane mais pour man lu baax boo koy def da nga koy wane pour inspirer ñeneen waaw pour inspirer leen pour mu gën a law parce que énergie bu positive la boo ko wanee du wane ngistal du wane leneen en tout cas ñoom de xam naa ne ay ñu am xol lañu te lu ñuy def tamit dañ ciy jiital yàlla du dëgg donc amuñu luñ ci wax lu bëri lu dul kontaan te di ñaan initiative bi law et puis tamit koor gi liñ ci jaamu yàlla nangul ñu ko itte yi tamit yi nga xam ni moom la ñu teewlu ak ñi fàttee teewlu yàlla na ko yàlla faj et vraiment defal ñu jàmm gudd fan wér ak mucc ba képp ki fi nekk lu nekk ci sa xol nga mën ko eggali waaw muy ci sa famille law ci réew mi law ci li nga bëgg rek ci sa xol waaw donc loolu lañ ciy wax waaw. Bidew bu bees. waaw koy waxtaan tuuti si carrière musicale bi. waaw. yaa sa ne boobu ba léegi ñu gis ngeen téye benn rythme. ñu gis benn maanaam ci yéen ñi gis artistes yi bari. ñu ngi ci gis si yenn affaire yoo xamante ne tey yu bëree bëri dinaa noo xaaruma fi mu gars yi léegi lan mooy secret bi booba léegi ngeen tenir carrière bi ak ba léegi gestes yi dina as booba léegi ay jeunes yu bari jël seen inspiration. waaw loolu sant yàlla la rek sant yàlla la Bidew bu bees Sénégal daf ko jox cër te cër boobu dafa diis donc lépp lu ñuy def rek dañuy sóoraale cër boobu moo tax du ñu sorxo dara du ñu yàkkamti dara tu vois lépp lu ñuy def rek dañuy fexe bu ñuy ñëwee rek yëkkatiwaat level bi mu gën a kawe certes gën nañ ñu gis tuuti ci côté entertainment bi comme ni ñu koy waxee mais ñu ngi pare affaire yu mag yoo xamante ne tey c'est pour Sénégal c'est pour adduna bi teewul nag ñu ngi ci yeneen affaire ñu ngi ci social bi ñu ngi ak les Nations Unies ñu ngi ci plaidoyer bi on bouge un peu partout et tout pour nekk ci yeneen liggéey et voilà donc ci loolu la Bidew bees nekk mais comme ni ma ko waxee cër bi ñu Sénégal jox moom dafa diis ba nga xamante ne tey lépp lu ñuy teg rek muy ay jéego dafa war a yéegeewaat waaw culture bi ci kaw ci kanam donc loolu laa ci wax am na yu am solo yu ñuy pare ñu ngi. Il y a des projets court terme est-ce que mën nañ ci xaar album wala la. ah oui dañ ci xaar album bi ça nous tient à cœur ñu ngi ci bu baax ànd ceeg suñu frères yi Gelongal nga xamante ne ñun ñoo koy coproduire ndoo et donc voilà nañu xaar album nañu xaar mbir yu yéeme comme ni ñu xamee Bidew bu bees et ci ay messages yu fasantikoo ci ay thèmes yu variés et voilà comme ni ñu xamee Bidew bu bees ah. est-ce que mën nañu xaar tamit ngeen def ay tournées yoo xam ne pour jàppale ñoom ñooy ñu AVC ci hôpitaux yi. bien sûr xam nga ni ñu bëgg a ñëwaatee la moo tax bëgguñu génnaat rek et tout ñu ne Bidew bu bees génneewaat na album mu yem fa waaw dafa am dañu bëgg mu am lu mu àndal waaw mu ànd ak social bi mu ànd ak ay affaires yoo xamante ne du dem rek nga def bur tuuru Sénégal baax na nga def sa concert ñi ñi fay ñëw après nga dem ñibbi mais du loolu rek waaw il faut créer ay foire il faut créer ay choses yoo xamante ne day nekk ay rencontre d'échange yoo xamante ne jeunesse bi ci si boppam dañ ci mën a gis seen bopp mu nekk musique au service du développement pas musique pour musique rek te yooyu nag pour préparer ko dafay jël temps mooy waral nañ ñu may rek tuuti ñu ngi koy pare incha allah bu sottee rek dañ leen ko faire parvenir bu ko defee ngeen gis liggéey bi et ànd ci waa Bidew Events ak yeneen partenaires yi et di leen remercier aussi yéen yi nga xamante ne yéenay presse bi waaw ñëw di fësal li nga xamante ne moom la gars yi di def ci lu baax waaw mais Bidew mi ngi ñëw ñu ngi fi sax jógewuñ fi waaw ñu ngi liggéeyal Sénégal ci beneen fànn waaw li ñuy toog xëy na moo bëriwul
waaye incha allah dañ leen beral loxo ci album bi waa ci tournée sénégalaise yi ak ci nit ñu xamee woon ci télé yi ak ci rajo yi incha allah ñu ngi ñëw daal. mais nag violence bi am jamono ji si jeunesse bi Sénégal fii actuellement taal saccagé ci institut bi dëkk bu metti lan ngay wax ci loolu. waaw loolu moom rafetlu wuñ ko parce que mbiri moom li ngay wuti yëpp mi ngi ci yow mooy li ñu waxoon ci way bi rek. mar naan yenn ndox war a wuti ndox. waaw maanaam yow li ngay wuti li nga xamante ni moom ngay wuti mi ngi ci yow. waaw soo ko comprendre noonu di nga xamante ni mbir yi nekkul ci biti soxlawul dem di yàq wala dara. waaw parce que ñu ngi koy defal itam ñoom seeni doom ñoom ñu ngi ci yeneen mbir waaw ñu ngi extérieur ñu ngi nekk à l'aise donc yow boo nekkee jeune da ngay entrepreneur à partir de rien nga jéem a xool loo def waaw taal moom wala def yu doy waar moom daf ko jarul du dëgg waaw solution bi mi ngi ci yow waaw nañu am auto entrepreneuriat booy def dara nga dem ceeg jàmm et puis nga dem ceeg xel bu dal xëy na crise bi bëri na àdduna doy waar na et tout mais solution du ñàkk waaw bu ñu taal nañu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk benn bopp la waaw politique bi bu mu ñu yóbbu ci nii noonoo xam nga leneen ak leneen bu mu ñu yóbbu ci nii noonoo ñun loolu mooy discours bi tey ku nekk am na droit far fu ko neex wala far fu mu far waaye nañu xam le dénominateur commun c'est le Sénégal et yàlla moo ñu boole ci dëkk bi te ñun ñëpp on a intérêt dëkk bi am jàmm nag bu dëkk bi amee jàmm ñun danañ mën a def suñu ay activité Bidew Events dana mën a yëngal presse bi dana mën a def li muy def même politiciens yi dana mën a def li ñu bëgg a def parce que climat jàmm bu amul kenn du mën a def li nga bëgg a def waaw boo xoolee dëkk yi ngay gis ci àdduna yu am ay guerre wala dóor yooyu yàlla na ci yàlla musal amul stabilité da ngay am ay dëkk yoo xam sax da ngay dugg ci ay quartier da ngay tiit mais yàlla defal nañu quand même Sénégal benn jàmm mi ngi fi waaw nañu xoolaat frustration yi rek xam ne que mbir yi jarul jëlee dënn waaw yàlla moom gémmuñ mu xar def ci dara et je pense que àdduna loolu la quoi gémmuñ mu xar def ci dara donc da ngay nañu gëm nekk ci li ñu war a nekk daal. alors pour dernière question est-ce que tamit jeunesse bi tamit violation yi ñu def yëpp est-ce que rappeurs yi amuñu si benn part de responsabilité le fait que ñoom jeunesse yu bëri ñoom lañ doon déglu seen message yi lañ doon déglu maintenant la plupart rappeurs yi message boobu ñu doon véhiculer à chaque fois amatul est-ce que loolu tamit taxawul ba jeunesse bi à chaque fois ñu dem si wàllu violence waaw mais loolu moom du affaire rek rappeur wala affaire artiste affaire ñëpp la violence moom moo amul mucc tu vois la violence appelle la violence xam nga li ñuy wax lépp ci climat jàmm la xaj et tout loolu na ci ñëpp wax société civile yeeg waaw politiciens yeeg sëriñ seeg yëpp et tout parce que Sénégal jàmm moo fi war a am waaw jàmm ci la lépp xaj moom loolu mooy affaire bi ñun dañuy woote jàmm li yëpp jàmm moo tax mu am waaw bu jàmm amul woon et tout mu am ay affaire yu tàkk fi à côté duñu ko mën a def waaw donc nañuy woote jàmm ci la lépp xaj Bidew bees de loolu lay woote Bidew Events loolu la ñuy woote waa AVC yi waa Odonto partenaire bi loolu la ñuy woote jàmm moo war a sax ci xol yi njëkk waaw bu amee ci xol yi nag après dina law ci biti waaw je pense que loolu la quoi waaw jàmm daal je pense que affaire bi loolu la waaw waaw mais merci beaucoup kontaan nañu. mais nam nañu yàlla bàyyi de. ah non mais lu ndaw rek. waaw mélodie. waaw non def leen dara rek jàpp leen. xaw ma njëkk rek. ah waaw kon yaaram bi aja. waaw kon na sa waay dëbbee bokk. xam ma njëkk solo pare nga mën ma jaam fa ma ko déggee dafa sore ci laa aal ci laa dowe parce que yéen daal di soobu seeti Karim mu teg ma ci yoon tarbiw maa ngi dox nga ba sama kurus maa ngi dem ànd ak charia maa ngi ci xaal ji uti fanaaw amatuma soxla ci àdduna mar naan yenn ndox war a wuti ndox cay jële wax naaj bi di bax talatuma wax ana mu sax mi ngi ci ban gox bu tur newul sant newul yàlla nee fa lu bët gisul lu xel dajul xol ba yëg ko ne moo njëkk ne moo mujj ni moo fee ni moo nëbb rangoñ tur dama ji see maa ngi fee la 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 dara amul dul yàlla la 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 dara amul dul yàlla la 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 macha allah.